Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. صفوا بلا كدر فساحات غير القلب خيبدت حسائدي وكوني بها عبدا خديما له زهر ربحت رباحا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا لو سار صلاة الذي لقاء دكوني خليله على من به لطي يبى البدخ والحضر فتوحات رب الغرر سأن قدمي بي بجاه الذي باهى به من علو مضر رباحي في إغداء من غير الورى بدا وفي كل سهر زين رفعت ذكور دحمد مغلدنا الذي خاده القدر صلاة الذي أدعو وابدا له به على من به لقاء صفوا بلا كدر فساحات غير القلب خيبدت حسائدي Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.